Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV ku la xam la ci Guédiawaye waaw ku la xam sa Pastef ak bëgg bal ak bëgg école de lutte tey nga am dëkk lan la def ci yow waaw damay sant yàlla rek balaa ma ñëw ci loolu ndax kër boo ci duggee rek boo fëggee mën na laa tijjil waaye boo tëbee dañ lay jaawale sàcc wala def te ñun fi la ñu dëkk fi la ñu yoroo fi la ñu màggee fi la ñu fekk baax boo ma laajee ci ki nga xam ne mooy Omar Sakho di Balla Gaye numéro 2 dama ciy sawar a wax xaaral ma arrière daa tegaat 2 pas pour nga am ma normal ndax man dama ko bëgg ndax bi caabi lamb réeré barke Sëñ Abdou Karim Mbacke bu dee dëgg rek la yàlla Balla ko tijji te moo ko jël ba tax waa Guédiawaye bëgg bruit ak lamb Balla Gaye 2 la di ci profité tamit di nuyu waa Guédiawaye yëpp ndax ku ne réew mi daa yomb rek teer da ngaa génnul ànd ak say mbokk wala ànd ak say waay génn te yow li ngay def danga ko mën tamit di la nuyu waale borom Guédiawaye info da ngaa jël ci ñaan ndax yaa ngi xool li nga xam ne di nekk ci réew mi lu war a feeñ nga koy génne waaw di nuyu Mamadou Lamine sama kër si sama mag sama xarit di mbokkum yaayu Balla Gaye numéro 2 nga xam ne lamb yabu ko te boo ma laajee ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang loolu Guédiawaye Pikine du yomb. ñu def ci combat bu rëy Sénégal gi yëpp ko xaar kon ngeen koy préparé. waaw préparé rek ci fulla ndax mag bi dàq day ko mag espace lay marqué Boy Niang li mu def loolu rek la war a def ndax doon sa bàyyi moo ko gën waaye Balla Gaye daa mën a bëri am jom min yoonu gaay ci lamb nag lamb yabu ko ku ko yab nag ci ay wax nga koy yabee rek mais bi ci biir géew Balla Gaye beneen affaire la boo koy ñaanal yàlla may ko li nga xam ne mooy wér ak wérle dama ko koy ñaanal ba baaba mu tuur sugg sug sàjj teg ndaa ut njaq teg dox njaabal njaabu li nga xam ne moom la mbër war a soxla Pikine nag ñoom loolu lañ ci am ay mbéli maan lañ waaye dinañ xam ne kuy wër di wax ak kuy liggéey yamuñu Balla Gaye daa bëri jom mën a bëri doon roi des arènes di sëgg di bëri ba daan ba doon roi des arènes kooku ñun wàccoo naa ñun waa Guédiawaye ñun ñoo ko deseel li mu war a wax ci contre Boy Niang na bàyyi man ceeb ma wax ko man maa koy wax moom li mu war a def ci Boy Niang mu daan ko jàpp ko humilier ko wan ko ne maa la mën maa la ëpp doole ndax maa la ëpp doole moo dàq bëri ñu gis waa Pikine tey taxawaay gi ñu ci taxaw ñun ñëpp nekk ci ginnaaw Boy Niang loolu amul lu def ci yéen waaw loolu dañuy yokk rek ndax boo xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon te Boy Niang loolu la def kon ñoom xam nañ ne Balla Gaye nekkul nit ku ndaw koo xam ne nekkul musuwaar Kleenex bi nga xam da nga koy jàpp liggéey ko ba mu yàqu daan ko déedéet ku ànd ak say mbokk barki Serigne Abdou Karim Mbacke bu dee lamb rek yàlla mooy suñu borom mooy maye te mooy borom jàmm te mu ne la ñaan leen may leen ngeen sant ma dolli bu waree ñaan war naa ñaan ndax jurit la Balla Gaye waree ñaan war naa ñaan ndax jurit la ñu boo ñu laajee ñu wax waroon ñu wax ndax ay jurit lañu waaye Balla Gaye ba caabi lamb réeré moo ko sax mën a bëre Pikine noonu lañ mën a def ki nga xam ne tey jii moom ni dëgal sama benn maam dama toog ak moom démb du ma ci wax lu ñaaw ndax kilifa la ndax kenn du duuf doom di yàq doom di làq doom déedéet ndax àdduna yàggul te wax ji mën naa bëri kaf ji mën naa neex mais wax lu ñaaw jaru ko ndax kuy war di wax ak kuy liggéey tamit yamuñu waaye sama maam nee na ma bi ko saaka jot numéro 2 mu mag ma di ko daan ba mu ko buddi ba da koo buddi ba ci kaw dóor ci suuf loos bi nar dem ba mu jógee dana ana sama loos ndax mi ngi ci man te kooku di Guédiawaye la dëkk ki muy bëril nag làmb la waaw da ko war a daan ndax boo duggee ci àll boo déggee bëy mën ngaa rende wala ginaar wala xar waaye gaynde fu mu toog fa la yoon yam kuy maye temps boo ko maye temps yàq nga say temps Balla Gaye mooy temps yabu ko lim bëri lépp ci àdduna lim daan lépp juróom minute la boo ko calculé lambam yëpp ñoom liñ bëri yëpp booy xool ñaari combat 100 minutes la koo xam ne bu dugalee droite da ngay daw taxaw ne moo tafaati lu mu def daa dolli daa daw Balla Gaye lamb yebu ko bu waxatee dëgg te yàlla tax bu tuusee dana neex Boy Niang bu baaxoo dana neex loolu la ci am waaye bu dongalee dugg ci biir géew Balla Gaye dongale mu xam ne Balla Gaye du ñaar nit dañ benn nit la ndax gaynde fu mu toog fa la yoon yam bu ñëwee fekk fi attaquant boo ko attaqué yàq nga coole day gën a gaaw rek gën a neex ndax mag du dàq dee ko mag star lay marqué Balla Gaye daa mën a bëri békaay te yow da ngaa bëri jom xam nga bu baax li ma la wax bi caabi mi ko réeré ak ay wax yow yaa ko for idul ko waa Guédiawaye mais caabi lamb bi réeré Balla Gaye doo moo ko for waaye waxat baa ngi nii ceebu ay wax yebu ma caméra du ma yab te da ngeen a bëri jom barki Serigne Saliou pare rek def lañ daan def bu layee lu laaj ci def lépp ndax am na loo xam ne kenn du ko wax lu war doon pénc yàlla rek moo ko xam loobe du ko gis ndax bëri su ko yàlla moo ko fa def moo koy aar moo koy wan ay yoon yu bari waaye damay ñaan yàlla ci sama xol bi yàlla may ko ndam ci barki Serigne Touba ndax sama xarit dama bëgg. ban message ngay lancer population Guédiawaye nga xam dañ préparé combat bi ci jàmm. waaw jàmm non violence man fa laa taxawee ndax damay woo ñëpp di woo waa Guédiawaye yëpp di woo sama xarit bi Ron Langale
mi nga xam ne dalaa bëgg trop bëgg Balla Gaye 2 di mbokkum yaay laay la chef effort sur et rapide doon sama xarit la ndax ku ne réew mi daa yomb rek tamit da ngaa génnoon ànd ak say mbokk wala nga ànd ak say waay di nuyu Boy Naar téer bu mag bi di nuyu suma papa di ñaanal doomu aadama yi nga xam ne dagaay dañoo dëdd di leen ñaanal suñu borom defal leen sutura defal leen nuru daarin ak saxaatul daan yërëm leen di woo waa géej waaye tamit ñu ñëw jàppale seen doom Balla Gaye 2 fépp fu waay nekk maa ngi woo guy gi lees numéro 2 ak képp ki nga xam ne mus ngaa takk jaaj dëkk biir géejawaay ndax mbooloo mooy doole te ku jàngul doo mokkal te ku mokkalu doo def sa appel boobu ñu gis géejawaay fan yi 100% dafa gën a dëgër waaw noonu la lan moo ko waral dafa war a dëgër ndax am na ci ñoo xam ñu bokku teen dañoo war laxu say goj waaw dañoo war a ànd booloo doon benn buñu àndoo doon benn bokku ndeeg baay barki Serigne Touba day neex ba jaatral waxatuñu Boy Niang mbër la rek waaye barki Serigne Touba gaynde jënax joo gis mu traversé gaalu gaynde li ko des ci bariwul Balla min na yoonu gaay te lamb yom ko yàlla waaw li may tëjee rek di la gërëm di la bëggee ndax bu ma ñëwee sa télé bi KS Guédiawaye Info da nga may laal ay reer yu bari waaw ndax man ay problème reer laa am aw ma problème bu dara te mooy daj sama mag te nit bu la defee lu baax des koy wax ci pénc ndax bu ñu la toroxalee ci pénc da nga war a taxaw ci pénc ma setal sa der bu ñu la terlee tamit fa nga war a taxaw ndànk wax ko Balla Gaye 2 nag xam nga li réew mi laaj te xam nga li Sénégal woote xam nga li la àdduna di xaaree ak li Guédiawaye bëgg mooy ndam Balla Gaye musul ay tànk bekaay reculer waat def nii dongali barki Serigne Touba ak loxo ba ca kaw lamb du ko yab day ñëwaat te min na yoon ngaay fu mu jëm benn oto lay jël dama ko bëgg sama xarit bi borom estate yu baax ci réew mi nee na ma ceeb foo jaar yoon la man ko yow Balla foo jaar yoon la bu dee am naa ndam sama xol bu dee liggéeyal naa yàlla dara yàlla yàlla may Balla Gaye 2 ndam waaw mën na fi gisoo xale yaa ngi nii ñu yokkutee rek doolu ñeex ndax barki Serigne Touba Mbacke ku naan lu tàng sukar saa tax de te Balla Gaye daa mën a bëree Guédiawaye Pikine na ñëpp ñëw surtout waa Pikine sax du ma leen woo ñoom côté boobu lañ taxawee ndax kooku noonu nga xam ne moom day feelaaxaroo muy buux oto ba maa ko gis Boy Niang mbër muy dem entraînement di buux ay oto mu noon ndam loolu suñ bu bon la waaye tamit yow mii da ngaa baax bari jom bu ma jox ma jënd reer da ngaa bari jom wala day Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV